1, 2, 3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. yéen mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokki soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu amaan mbégte ak kontaan di toog di jàkkaarloo ak yéen di baalanti àq ci weer bii nga xamante ni bàyyeekoo nañ ci muy Ramadan Mubarak di wax ni lépp loo xamante ni woor nañ ko ci yàlla nañu ko yàlla fulal dafa ñu ko ay yiw yu bëree bëri waaye yàlla nañu yàlla jégal suñuy bàkkaar ñu teewee ko ay ati at ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ngeen gisee plateau bu yanj bi ak macha allah image bu rafet bi nga xamante ne mooy Mawlaa yaa Xalifatul Haaji Mouhamad Niass ngeen xam ne am na lu xew mooy site internet bu bees tàq nga xamante ni ñu ngi ko tuddee Sagal TV bu maam Khalifa Niass. maam Khalifa Niass nag moom lañ leen bëgg waxal kooku mooy kan wala ay mbindam mooy lan loolu leneen la kon ngeen may ñu nopp ngeen ubbi xol yi ngeen taataan ñu jàkkaarloo ak suñu xarit suñu soppi si Seydina Ousmane Mbaye soldaaru maam Khalifa nga xam ne moom ku xamante ni dégg nga ko ñi war a am ak moom ay waxtaan ki nekk di wax ak yéen ni seen xarit la seen soppe ñu maas bu maam Khalifa Niass. Seydina Ousmane Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. barakallahu maas mu maam Khalifa maa ngi lay fay nuyoo bu baax te di la ziyaara di la baal àq te di la baalu àq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal ci barkeb Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di am mbégte bu baax ci plateau bu yanj bi bu am solo bi nga xam ne fa tabarakallahu ñoo ngi ci war a waxtaanee góor yàlla gu tedd boroom xam-xam yi ki nga xam ne sopp ko mooy suñu fulóoru xol waaye yër ay mbindam ak yërlu ko mooy suñu ndoxam bët waxtaanee ay jaar-jaaram dafa seenee rafetal ko nag mooy suñu caf kaw làmme kooku mooy tabibal xulubina mawlaaya xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu nga xam ne fa tabarakallahu dafa soppoon sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne neewoon na damay xëy ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ngoon jotee rek ma gontu ci Seydi Ahmad Tijaani Sarif al Fatimi radiyallahu anhu ne woon huwa alqaadimu lil xadaratayni wa innahu ahla almashalin fi mahabbati ahmada liggéeyal naa yonent yàlla Muhammad doon na ko zahiran wa batinan waaye liggéeyal naa Seydi Ahmad Tijaani Sarif al Fatimi radiyallahu anhu zahiran wa batinan kon kooku nam soppe woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tànk yooyu la ñuy jaaree pour roy xalifatul xaaji Muhammad ndax sopp maam Khalifa mooy sopp yonent yàlla Muhammad mooy sopp Seydi Ahmad Tijaani Sarif al Fatimi radiyallahu anhu kon bu ko defee rek mën nañoo dugg ci mbir yi incha allah di la dégg ci fi nga daanine rek mooy Seydina Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu nga xamante ni maam Khalifa dafa jëloon léppam jox ko yàlla ak yonent bi ak Seydina Cheikh. liñ ne maam xam nañ am na ñu xam yàlla maam Khalifa bëri na ñu xamal yàlla ba pare maam Khalifa bëri na ñu xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dama mos a dégg benn waxtaankat muy waxtaan mu ne yonent bi ak Seydina Cheikh ñoom ñaar ginaar la ak seeni cuuj xam nga kan mooy ginaar gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ginaar cuuj bi kooku mooy Seydina Cheikh. macha allah jàngat bi mooy yonent bi moo gën a neex a xam ci Seydina Cheikh moom lañ ëpp la ñu waxtaanee Seydina Cheikh ndaxte tey ji boo dëggoon ci néeg exemple ginaar gi bu boofee boo ñëwee rek da naan teg jàkkaarloo ginaar gi waaye doo gis Seydina Cheikh la moo tax gisoo ko yonent bi moo boof ci kawam léegi nag Seydina Cheikh moomu nag moom lañ bëgg nga xamal ni kooku mooy kan ndax maam Khalifa yaakaar na def na ci ay bayit ndax moom wéy na lépp wallaay way na ci xam nga boo liiree kibritul ahmar nga xam ne Seydi Ahmad Tidiane la ci tagg ay presque ay junniy bayit ay junni laa la wax de tagg na ko Seydi Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu te boo xoolee pour li nga wax rek laa lay misaalal xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydi Ahmad Tidiane Cheikh Tidiane sët la ci Seydina Muhammad macha allah sallallahu alayhi wa sallam te boo xoolee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne yàllaa ko yar ndax nee na addabani rabbi fa ahsana tahdibi
la yonent yàlla Muhammad wax nee na yàlla yar na ma ci gën gaa rafet yarin waaye déglul Cheikhu Tidiane Cheikhu Tidiane nag nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku sax pour yar Cheikhu Tidiane ci boppam ba pare wëlbati ko ne ko man sax yaay sama doom ana murabbika wa anta waladi waaye nag wasayquka al aba kula musalladi macha allah la ko Cheikh na Tidiane yi la ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax looloo taxoon mu doonee ko moo taxoon mu doon ko moo taxoon ñoom ñaar gis nga géeju yonent yàlla Muhammad ak géeju Seydi Ahmad Tidiane benn lañ amul lu leen xaajale maam Xalifa wax na ko mudaarikun bahru taaha minhu muxtalibun waaye maqaaribul waslu ma tërsi baliyaat géeju yonent yàlla Muhammad ak géeju Cheikh Tidiane benn la moo tax nag tey boo doon waxtaan ci yonent bi da ngay dem ba dugg ci Cheikh Tidiane te doo ko yëg waaye booy waxtaan ci Cheikh Tidiane da ngay dem ba dugg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo ko yëg macha allah Seydina Ousmane Baye loolu moom doy na sant yàlla kon day firndeel ne Seydina Cheikh dafa ñëw rek macha allah di gën a taaral li nga xamante ni moom la fi maamam bàyyi woon muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte ba ci tariixa bi nga xamante ni mooy tariixa Seydina Cheikh tariixa Tidiane yi yént bi sax moo ko jox Seydina Cheikh waaw gis nga foofu xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jox Seydi Ahmad Tidiane tariixaam te boo xoolee Cheikh Tidiane nag nekkoon na ci yeneen tariixa sax bu dul avant muy am tariixa bi waaw bokkoon na ci tariixa waaw bu ci mel ni tey damay jël kenn rek Mouhamadul Kurdi nga xam ne tey jii jox na tariixa Seydi Ahmad Tidiane Cheikh Tidiane nee na di liggéey tariixa bi ba yàlla borom bi subhaanahu wa tabaaraka wa taala gërëm ko ba nga xamante ne Mouhamadul Kurdi yu gërëm ko ba nga xamante ne gërëm na ko moom la Seydi Hadji Malick di wax ne wa baxda ma qaddamahul Kurdi yu waaye nag raa nabil Mustafa safi bi mu nekkee ci Mouhamadul Kurdi yu du ko liggéeyal di ko liggéey at yoo xam ne at yu bëri la ci la gis Seydina Muhammad nag moo ko feeñ waaye gis nga nag xam nga tariixa bi liñ naan la dafa fiir ne la tey jii boo séet la boo xamante ne buy bañ wujju la ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la xanaa xamoo ndax bu fekkente woon ne séet boo xamante ne du bañ wujju kon keroog ba mu ko fekkee ci Mouhamadul Kurdi yi mu yor tariixaam konoon mën na koo jox la mu koy jox boole kaag moom waaye nag boole li ci gën a yéem mooy daf ne ko watruk jamia ma bihi aqasta lépp loo jàppoon bàyyi ko yow Seydi Ahmad Tidiane Seydi radiyallahu anhu macha allah watruk jamia ma bihi watruk jamia ma bihi aqasta mu ne ko atta tafuusa kulla ma wuxitta boo ko defee da nga taxe àddina da nga taxe àllaaxira waaye du ma la jox ay per nag nga dóori dog ba far dog astaghfirullah laa lay jox salaatul fatiha laa lay jox laa ilaha illallah laa lay jox min xayri xalwatin wal iqtizaali subhaana rabbi daa moo tax wéykat ba ne salaatu bu fii gën nabi jox la nga jox ko saw ñuñ ba tax suba ak ngoon gaa yi xëy di koy joor macha allah léegi garaat yi yónneen jël rangal seex garaat yi daa foor ñun moom la ñuy sago di ci barkelo ay taal macha allah si drosement ñaar ba noppi kon comme que macha allah sa instant ñoo ngi fi li ñu ñëmal Seydina Cheikh léegi rek teg ma sa baaram wallaay ndeysaan jox gaa yi rendez-vous macha allah bu ñëwee mottali ko incha allah incha allah kon nga tàggatoo rek wallaay macha allah di am mbégte ak kontaante lool xam ne nag seen site bi moom seen site la muy Sagal TV ndax leen nañu ñor muy liggéeyal maam Khalifa Niass radiyallahu anhu te maam Khalifa Niass radiyallahu anhu li mu amee lépp ma ngi ko amee ci yonent yàlla Muhammad waaye ma ngi ko amee ci Seydi Ahmad Tidiane Serifil Fatimi radiyallahu anhu moo xam murid bi la moo xam xaadir bi la moo xam laayeen bi la yéen ñëpp abonné leen ngeen xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana saf sàpp ci biir kër gi Cheikh na Tidiane Serif radiyallahu anhu dana fi saf sàpp ba suñ mag ñi maam borom Touba Xaadimu Rasul njàngaleem dana fi saf sàpp Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu tamit noonu ndax parce que yonent yàlla moom ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ gëm wallahi naasim te Sénégal moo demee noonu ñëpp benn lañ kon nañ leen gën a jàppante gën a góorgóorlu incha allah du dakk de plateau yi chaque jour rek ci xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu ak mbooleem magi kër diine yi incha allah jërëjëf Seydina Ousmane Baye kàddu yu rafet na ki nga xamante ni mooy suñu xalifa di al xalifa Baye Cheikh Tidiane Khalifa Niass ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla yàggal ko fi lool te wér ko ñu ngi sàkku ci moom mu defal ñu ñaan ci site bi wax dëgg yàlla ndaxte liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu tax a jóg di ñaanal suñu sëriñ suñu yaakaaru tey ak ëllëg mooy xalifatul Haaji Mouhamed Niass yal na yàlla yokku leeram te taas ñu si barkeem waaye di gërëm suñu technicien Seydina Aline Mbaye mooy tamit bëgg métier mi dañu bëgg maam Khalifa bu teg yow tegu ci yoonu saatam kon ku jaral ñaanal la ñu ñaan yàlla fekkee ay ati at korite gi
ci barke Seydina Muhammad incha sallallahu alayhi wa allah sallam amiin yaa rabbi kon dañuy yem fii ba beneen incha comme chaque allah instant rek ñoo ngi ci rek ñaan incha yàlla allah kàtt ngeen ñu dooleel ñu incha allah yàlla defal ñu ay xéwal incha allah ci barke Seydina Muhammad amiin yaa rabbi sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi kon Seydina Ousmane nga jàng salaatul amiin yaa fatiha rabbi wala may jàng اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله waaw kay Seydina Ousmane Mbaye amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi yàlla xam nga dama na la defal ñaan nga jàng salaatul fatiha wallaay ndeysaan tuuti na ma ndax di wax nit ki ne ko defal ñaan waaye di ko jox la may wax ndeysaan loolu xam nga ne képp koo gis moo koy def rek wallaay ndeysaan tey moo ko sax wallaay wallaay ndax Seydina Cheikh wallaay ndeysaan te mooy borom salaat Fatiha mooy borom loolu da macha allah li gën a je alhamdulilah nañ daal kontaan nañ kon mbokk yi ngeen taxaw seen Macha Allah. baaraam Sagal TV bu Maam Khalifa Niass ñu ngi ñaan ñëpp di dem abonné ñu liggéey Maam Khalifa Niass wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh